asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum sëriñ bi ñu bëggoon nga wax ñu yaay kan ak itam nga nuyoo ak téléspectateur yi. maa ngi tudd Youssoufa Diop yàlla dogal ma nekk fii di fi sàkku ngërëmal sëñ Touba ci daara Hizbut Tarqiyyah maa ngi fii depuis 1982 yàlla dogal tey jii ginnaaw bu suñu kilifa gi sëñ Atou mi nga xam ne moo nekkoon responsable moral ginnaaw bi mu noppaloo Cheikh Mamadou Mountakha daal di ginnaaw moo yor kilifteefu liggéey bi daal di may tànn def ma responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah. seetlu nañ ne Touba lu tolloo mbooloo mu takku ñoo fi nekk ci ay doomu aadama yoo xamante ni juróomi at yi weesu gis nañ ne askan wi macha allah dafa yokk loolu nag nan nga ko gisee ak itam nan ngay xalaatee ëllëgu askan wi fii yeewoo. waaw jërëjëf maa ngi sant bu baax ci liggéey bi ngeen di def muy liggéey bu mën a dimbali nit ñi ñu gën a xam dëkk bi te dëkk bi dafa soxaloon borom muy sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba moo sanc Touba en 1888 mu tolloog am at ci l'islam ci 1306 waaye balaa ngay analyser dara da ngay xam cosaanam lu ci am solo la ndax dëkk bi sëñ Touba moo ko sanc yàlla suñu borom may ko ko ndax suñu borom dafa am nitu yàlla yoo xamante ne bu ñu jógee fas yéene wéetal suñu borom mu doon dëgg ci ñoom bu ñu jógee gàddaay suñu borom daf leen di tegtal ay barabu boppam yoo xam ne duñ bokk ak yeneen barab yi loolu moo dëppoog li alxuraan di wax ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muragaman kasiran wa saxatan loolu mooy li taxoon sëñ Touba bi mu jógee fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol ku ne xam na ne jaar na fi Daaru Salaam waaye bi muy sanc Touba toog nañu ay diir yu yàgg yoo xam ne duñ ko gis ndax day nekk ci àll bi ay rab ñoo fi nekkoon muy àll boo xamante ne kenn ñemewu fi woon a dugg kon sëñ Touba moo ko gor moo ko sanc maa ngi fàttaliku bis sëriñ Saalihu Mbàkke mu tedd ma mës nañ koy ziyaare ci Fawzeyni ci biir këram gi nga xamante ne am na ci bâtiment bu ñuy wax bâtiment Fawzeyni mbaar moomu mu ñuy wax nañu fii ci diggante ñaari néeg yi ci la sëñ Touba toogoon di bind xasida bi muy bind gaynde dàq njaay àll waaye njaay àll bi dafa ñëw réfugié wu ci ginnaaw sëñ Touba jël ñaari tànkam teg ko ci ginnaaw mbaggi sëñ Touba fekk sëñ Touba ngi bind taxawul raf amu ci far amu ci bind bi soppikuwul gaynde gi ñëw tiim sëñ bi na tekk ab diir xam ne kii ragal na yàlla noo xamante ne lu yàlla bind ragal na ko mu daal di wàññeeku bi mu toogee ab diir njaay àll bi la mu doon ragal mucc na ci mu bëgg mel nii rek bëgg a conforté wu ci fi mu teg tànkam sëñ bi daal di wiccax xalima gi ne ko bisimilah mu door a dellu kooku nag negam bàyyi mi sax dañuy soxla sécurité ñëw ci moom waxatuma la ñi gàddaayee fépp ñëw ci dëkk bi bëgg fi sécurité te dugg ci wala qad karram naa bani aadama kon dëkk bi bu ñuy wax boom démographique li ko indi ci Serigne Touba la ne wallahu yansuru nii wal xalqu tadbahu nii fil barri wal bahri zanafin bila dararin yàlla suñu borom moo wuyu Serigne Touba wuyu goo xam ne fu mu mën a ne nañ ko fa fekk dëkk la boo xam ne en 1888 bi mu koy sanc ku ne xam na ne ginnaaw bi lu ne am ci jafe-jafe ndax administration coloniale musuñu nangu Touba daal di doon dëkk bu florissant musuñu ko bëgg au contraire def nañu gàllankoor bu ne pour que Touba bañ a développé wu sëñ Mouhamadou Moustapha yàlla ñu ko yàlla fayal bi mu xëcc raay bi jëlee ko njaareem indi ko Touba teg nañ ci kanamam gàllankoor yoo xamante ne lan da jubluwuñ ci dara lu dul wan ko ne ko Touba warta màgg ndax xam nañ ne développement Touba ak développement wu communauté mouride doon na loo xam ne boobu ñoom gisuñ ci seen bopp ndax communauté bu autonome la boo xamante ne fii ñu Serigne Touba jëmale rek foofu lañ jëm waaye teewul liñ ko tegal ci ay sart yëpp daf ko respecté parce que ñoom ñoo yoroon état
waaye sëriñ bi itam moom yor na benn force boo xamante ne dara mënu koo téye loolu kon moo indi raay bi diggante Njaaréem ñëw Touba ndax dëkk la boo xam ne l'argument dominant il est d'abord un argument religieux loolu it boo xoolee moo tax benn boo xoolee sax même le plan c'est un plan radiocentrique boo xamante ne rocade yi première rocade deuxième rocade troisième rocade da ngay gis ne yoon yëpp ci jumaa ji la jëm kon jumaa ji ki nga xam ne moo ko fondation samp ko mu Sëñ Mamadou Moustapha yàlla nañu ko yàlla fayal lu am solo la def mooy argument bi ëpp solo loolu nag dafa fekk si tey jii boo doon xool ci àdduna sépp dëkk day am fonction dëkk boo gis dafa am fonction tey jii am na ñoo xam ne seen dëkk c'est des villes commerciales am na ñoo xam ne seen dëkk c'est des villes touristiques am na ñoo xam ne tamit fonction yi ñu am fonction militaire lay doon ndax dañ koy sanc ngir position stratégique bi muy nekk ci wàllu xeex ñoom dañuy gis ne dëkk bi moo ko gën a matale ñu sanc ko muy ville militaire lu ci ne mën nañ ci joxe exemple yu dul jeex mais tax boo ginnaaw taxuñoo jóg dama koy brosser pour ñu xam ne Touba tamit dafa am fonction dëkk bu ne nag fonction am mooy justifier li nga xam ne mooy plan de développement yi ciy def mais soo ko xamul di nga def ay plan de développement yoo xam ne dañ koy copier ci ay dëkk yoo xam ne bokkuñu argument loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne dañ ci war a góorgóorlu Touba est une ville strictement d'abord foncièrement religieuse Sëñ Touba bi mu koy sanc dara taxul lu dul mu doon dëkk boo xam ne dañ fiy jaamu yàlla dëgg la fu ñu jaamu yàlla di nga fa lekk kon le commerce s'installe di nga fa naan dinañ soxla ndox di nga fa am sécurité alignement sécuritaire soxla nañ ko loolu lépp waaye toujours li nga xam ne moo dul soppiku mooy lan moo tax ñu sañ ci dëkk bi donc loolu moom la sëñ Mouhamadou Mountakha doon fàttali bu yàggul ne Touba képp ku fi jëm si li la fi war a yëkkati indi la fi mooy sëñ Touba mooy argument bi tax moo xam da ngay siyaare moo xam da ngay ñaan waaye ku fi bëgg installé itam da nga naan man de nangu naa conformé wu ci ni sëñ Touba wootee ndax sëñ Touba moom l'islam ci la wootee nga xam ne ay valeurs c'est un système de valeurs boo xam ne képp ku ci nangu wéy rek moo tax ñu naan la nangam dañ koy tere Touba nangam dañ koy tere Touba nangam dañ koy tere Touba ñëpp di ko bàyyi xel bu dee nag wàllu analyse statistique yi nga xamante ne am nañ ko ci Touba moom li ciy jëkk a feeñ mooy complexité bi dafa complexe ndax tey jii lu toll ni état ñi nga xam ne dañoo spécialisé di def ay gëstu ci wàllu statistique mënoo xeeb seen jëf ndax ñoom ñoo autorisé ci joxe ay chiffres yoo xam ne c'est des chiffres exacts approximativement bien sûr waaye nag Touba moo complexe ndax tey ji am na dëkk yoo xam ne ñu ngi xayma seen taux de croissance ci rek ñi juddu mais Touba tamit dafa amaat yeneen facteur lu mel ni ay flux migratoire yoo xam ne nit ñi ni ñu wuyisee sëñ Touba dafa doon loo xamante ne xayma boo ci def rek dafa gën a gaaw mu nax la par exemple mën naa wax ne boo jëlee ANSD ñoom taux de croissance su Touba ñu ngi ko situé entre 8 et 9%. Mais pourtant am na yeneen organisation internationale yoo xamante ne dañuy liggéey ci démographie mais ñoom 15% lañ jox Touba donc loolu lépp li mu lay wan rek mooy amul conformité wala avis boo xam ne dafa unanime ci lii nga jël aussi en 1972 rek Touba 6000 habitants la amoon boobu sëñ Abdou Lahad moo fi ne mais bu ngeen fàttali ko en 1976 am na waxtaan wu sëñ Abdou Lahad wax ne dama bëgg képp kuy taalibe sëñ Touba mu fexe pujjum néegam am Touba doon fi sa seere yow bal xiyam ça veut dire mën nga dëkk Dakar mais góorgóorlul ba am kër Touba mën nga dëkk États-Unis mais góorgóorlul ba am kër Touba mën nga dëkk Kaolack mais góorgóorlul ba am kër Touba soo fi mënee nekk nga nekk fi soo fi mënta nekk am ñu la fi nekkal au moins bu màggal ñëwee nga bañ a doon gan mais nga mën a dalal ay nit donc loolu boo xoolee 1976 waxtaan wi ci sëñ Abdou Lahad Mbacké defoon waxtaan wu yéeme la donc loolu boo demee diggante 72 ba 76 ñeenti at rek la nga jóge 6000 habitants dem 29 634 habitants donc loolu doy na waar nga dem 1988 ANSD ne la 123 552 nga am te ANSD
mboolem chiffres yi mu joxe su ma la ko waxee ba noppi naa la wax ñeneen ñu joxe ay chiffres yoo xam ne daf ko doublé donc loolu parce que ñoom dafa am ay complexité wu def li nga xam ne mooy recensement rawatina yenn saa yi sax am na ñu wax ne boo jëlee 2002 recensement bi ñu def ak 2013 bokkul parce que 2002 boo xoolee sëñ Saliou jàppoon na ci bu baax a baax a baax a baax ils avaient très bien communiqué ci li nga xam ne moom la ñuy waaj a def parce que nit ñi tamit soo bàyyiwul xel seeni valeur culturelle de base nga bëgg ñëw rek ak say habitude ak ni ngay defee recensement ci yeneen gox bëgg ko def Touba am na loo xamante ne wolof moom da koy ragal su ko defee di nga leen laaj loo xam ne duñ la wax ni mu demee te rawatina it ay période yoo xamante ne ñu bëri ci population yi dañoo demoon Xelkom sax nee nañ ci woote bi ci lañ defee woon yenn recensement yi donc bare na ay avis yoo xamante ne dafa wane ne recensement wu 2002 bi nga xam ne 460 462 lañ amoon ñu ñëw ba 2014 ne ñu ngi 753 350 waa léegi 2014 bu ñu waxee ne ñu ngi ci 753 000 léegi 2020 ñu def ay PDE ñoom ñu wax ne 935 000 à peu près mooy 2020 loolu ANSD moo ko joxe mais Touba dafa dépassé loolu bu yàgg la preuve mooy PDU bi le plan directeur d'urbanisme ñun man yàlla def na en 2005 bi ñuy daje fii ci Touba pour valider le plan c'était en 2006 exactement boobu sëñ Saliou mi ngi fi ñu def réunion bi nga atelier bi nga xam ne ci la ñu waroon valider le PDU fii la ñu ko defee woon ci daara ji donc loolu boo xoolee amoon na ñàkk accord ci li nga xam ne mooy plan PDU bi validé guñu ko woon waaye yàlla suñu borom mi ngi dogal le président de la République le 15 janvier 2013 ci la ko validé muy décret d'approbation bi en 2013 108 approuvant et rendant exécutoire le PDU de Touba nga xam ne pour horizon 2020 loolu bi mu amee boo ko xoolee rek li mu lay jëkk jox mooy da nga naan xanaa PDU bi ak li ANSD di joxe xanaa yàlla ak yàlla la mi ngi mel ne diggante asamaan ak suuf te PDU bi xam nga horizon 2020 ñun ñu ngi 2022 mais 2020 li nekk ci PDU bi te approuvé nañ ko 3 655 464 la joxoon population Touba donc loolu en 2005 bi nga xam ne boo jëlee ANSD 2005 ils étaient à 2002 rek ñoom 460 000 la waxoon nga jël moom fekk na ñoom PDU bi ñoom ils avaient bon xam nga xeeti liggéey ni sax dafa wute waaw c'est vrai que recensement bokkul ak ngay def ay enquête moom ak ay projection loolu bokkul xam nañ ko waaye nag Touba moo complexe li tax it may indi wuute yi am nii jubluwuma ci lu dul ginnaaw yëg naa ne ñu ngi waajal recensement national te ñëw nañ ba ci sëriñ bi ñëw nañ ci porte-parole am sëñ Mouhamadul Bachir loolu kon état bi na ci def moyens yi mu laaj sur le plan matériel ak sur le plan humain ba Touba ñu mën ci am ay données yu fiable ndax tey jii suñu bëggee jàppale sëriñ bi ku ne xam na ne benn projection wala plan de développement bu fiable mënoo koo def te maîtriser aux populations loolu nag tey jii li ñu bëgg jàppale sëriñ bi ndax sëriñ bi taxawaayam ci biir réew mi lu jóg loxoom ngi ci lu jëmale Sénégal kanam loxoom a ngi ci fu instabilité amee sëriñ bi jóg na pour stabilité daal di am ci réew mi kon kooku nous lui devons vraiment un appui ci li ko ñor te li ko ñoraale na Sénégal gépp musta wax soxlas boppam état waaye li muy wax mooy lu tax nit ñi dëkk Touba ñu nekk dans de bonnes conditions da ngay jël aussi ñu lay évaluer lu mel ni le taux d'alphabétisation di daal di jàpp ne presque ku demul école française ñu jàppee la analphabète yooyu dafa doon yoo xam ne ay vraiment dafa xaw a c'est une désolation donc c'est des aspects à corriger dans l'approche ba nga xam ne dinañ xam ne alxuraan mënta nekk ci dëndu nit nga jàppee ko analphabète
donc c'est très important ñu corriger ces formes de disparité leneen li ci des it mooy defe naa ñu xam ne Touba am na commune bi am y a le titre foncier y a la commune le titre foncier mooy li nekk c'est le TF 528B qui est immatriculé au nom de Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Touba moo ko moom fa mu tàmbalee woon di màgg ba toll ci presque 30 000 hectares waaye nag Touba boo xoolee 30 000 hectares yooyu nga jël commune bi firiwul ne commune bi dafa tolloog les limites du titre foncier am na ay zones yoo xam ne commune bi da koy dépasser après tout à l'heure naa la jox carte bi nga mën ko mu mën a doon loo xam ne da lay dimbali ci wàllu nga mën ko illustrer mais dafay am zone yoo xam ne commune bi day dépasser les limites du titre foncier loolu day am parce que commune bi village yi nga xam ne ñoo wër Touba argument bi nga xam ne moom la Sëñ Touba wootee Touba barab yi ko wër yëpp da nga xam ne ay murit fa demoon sanc ko ci ndigalal sëriñ bi ñoom bu doon seen sago dañuy aju ci Touba kon donc bari na ci ñoo xam ne ñoo lijjanti lu tax impôt ci commune bi lañ koy verser donc loolu moo leen dugal ci Touba mais ça ne veut pas dire que ne automatiquement dañuy mën a dugg ci titre foncier bi moom loolu en toute légalité dafa doon limite boo xamante ne sëriñ bi ci lay sàmmee ndigal li nga xam ne moom ku ko bëgg enfreindre it yoon day daal di dal sa kaw ndax c'est immatriculé au nom de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul leneen li des it mooy titre foncier c'est vrai c'est un titre foncier mais titre foncier bokk ci Sénégal à part entière waaw loolu lan moo tax ma koy wax mooy Dakar boo fa demee di nga wàññi kër yu bari yoo xam ne titre foncier la mais nekk ci Dakar di jouir ci lépp loo xam ne avantage la bu ñu warlul population yi à Dakar donc dafa am lu ñu tuddee décentralisation am lu ñu tuddee déconcentration xam nga la déconcentration c'est des services yoo xamante ne état bi moom rek moo ko am war koo mën a warlul itam fépp foo xamante ne baatam ma nga fa ci réew mi loolu nag tey ji commandement territorial ku ne xam na ne foo dem ci Sénégal soxla nga ko sécurité fii santé fii yeneen banqaas yoo xamante ne tey jii boo xoolee accès à l'eau dafa doon yoo xam ne Touba liñ ko ciy sédd dañ ko war a reconsidérer ndax tey jii bu fekkente ne dañ koy xayma ci département wala ñu xayma ko ci ne arrondissement ndax arrondissement de Ndam sous-préfet moo fa ne kooku moo yor Touba Mbacké moo am département donc da ngay daal di gis ne sur le plan du découpage administratif noonu la demee parce que ñi fi toogal Sëñ Touba ñoom li ñuy sauvegarder mooy bëgguñu nga jox leen benn statut boo xam ne da nga koy calquer ci li nga xam ne moom lañ jëlee ci colonisation di ko saytoo réew mi te bàyyi woo xel ne dëkkub Sëñ Touba la moo tax ñoom ils sont très prudents ci nit ñi évoluer fu ñu teg seen tànk daf leen di leer loolu depuis Sëñ Modou Moustapha ba bisub tey loolu nag jotewul dara ak état ñi fi nekk ñëpp dañuy xamal seen bopp ne comme li fi war a am yëpp daf fee war a am ñoom dañuy tuddee spécial bu ñu créé brigade daanay spécial bu ñu créé hôpital spécial parce que normalement arrondissement su fekkoon dañ ko acc rek ci arrondissement bari na lu fi installé wu du fi am donc li ma ta xam mooy Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu waxoon wax ko président de la République ca 1976 ne ko lépp lu ngeen di séddale ci Touba lépp lu ngeen di séddale ci Sénégal fexe leen ba wàllu Touba génn ci saasi da ngeen bañ koo xiinal maanaam bu leen ko sous-estimer naan sous arrondissement la ak nangam donc damay commenter mais dafa ne na wàllu Touba génn te ngeen bañ koo xiinal mu ne su ngeen ko defee te jox ko wàllam warlu naa leen ne fu ngeen bëgg yóbbu Sénégal di ngeen ko fa yóbbu fu ngeen ko bëgg yeggalee dinañ ko fa yeggale waaye bu ngeen ci gàttañ loo maanaam mel ni ku ci xaw a indifférent
nee na bu ngeen ci gàttañloo moom yéen lay wàññi waaye du wàññi Touba dara parce que dafa ne ku gàttañ lu ci Touba sëñ Touba gàttañ lu ci sa mbir te ku mu gàttañ lu sa mbir yàlla gàttañ lu ci sa mbir donc loolu cër la bu sëñ Touba am ci Sénégal. Le Sénégal lui doit du respect le Sénégal lui doit même, je dirais, une vénération. Sëñ Touba dafa doon koo xam ne lim ñu may moom moo ñu ko liggéeyal te bu mu koy liggéey àndut ak kenn fàggul ñu ko stabilité bi ñu am rek jàmm ji yi nga xam ne si Abdoulaye neewoon na lu dul jàmm du fi am Sénégal ku fi bëgg indi aw ay wi du la weesu kooku loolu ki la ko may yàlla atte la ci ay mbiram kooku amel nga ko bor bi kon mooy Touba nañ ko gën a fonk nañ ko fonk ci sauvegarder les valeurs yi nga xam ne tey jii waxuma la Sénégal waaye àdduna sax mën nañ ci jariñu ndax barab boo xam ne fii ñu toll nii en réalité mën nga décompter au minimum 300 000 dongo daara 300 000 laa wax de parce que 1500 yi statistiques yi ñu mujjee def àggoon na ci 1500 daara yi ñu mujjee woon def te loolu yàgg na donc actuellement loolu dafa war a tax lan nga xam ne l'argument religieux dafa taxaw Sëñ Tuubaa dafa bindoon ni waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi wa daara ikhlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida waaw ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa dafa doon loo xamante ne Touba lépp lu fi Sëñ Tuubaa fàggu lépp lu mu doon bëggoon rek ñaan na ko suñu borom fi may tëjee foofu benn wax joo xam ne jamono yële Sëñ Muntaxa wax na ko mu war a tax dongo yi gën a amaat yaakaar ci fonk ne Touba argument bi nga xam ne Sëñ Touba moom la sancee dëkk bi suñ ko sàmmee lu baax lu ne dina jóge fa mu ne fekk si Sëñ Muntaxa dafa ne wërsëg Sëñ Abdou Lahad la doon waxtaanal Sëñ Abdou Lahad di ko wax mu nekk Sëñ Abdou Lahad daf ko ne wërsëg wàccul ci àdduna mi ngi àjjana suñu borom dërëm rek la fàggu pour àdduna dërëm nag bi mu ko fàggoo pour àdduna dërëm juróomi 15 la dafa jël ñeenti 15 yi ak benn tànk ndax 15 bu ne da nga koy xaaj ñaari tànk mu jël benn tànk bi ak ñeenti 15 yi may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag alaaxira taxu koo jóg ndax wërsëg ma nga àjjana waaye lii moom ab dërëm rek laa fàggu pour àdduna ñeenti 15 yi ak tànk bi yaa ko moom lépp nag xalaalan tayyiban la nanguwul bàkkaar nanguwul mooy yàlla nanguwul lu bon yonent bi téye mu des lan benn tànk bi mu dul 15 sax de ñaari tànk mooy benn 15 tànk boobu mu xaaj ko fukki su benn tànk mooy fukki su amatul yooyu moom tey jii ni ñu xamatuñ ko fukki su mu jël juróom-ñeent yëpp day ne xaraam la ak makro mooy li nga xam ne bi àddina sosoo ba fi mu yem tubaab yeeg naar yeeg wolof yeeg ku ñuul ak ku weex mooy wërsëg bi tasaaroo ci àdduna mooy juróom-ñeenti su benn su bi rek moom tamit ci fukki su yooyu mu xaaj benn tànk bi benn rek moo ci dagan moom la jox jullit ñi ñu ci jaamu yàlla juróom-ñeent yëpp ñi la yaakaar ne ñoo jekku jullit ñi ñoo ëppale wërsëg fekk na lële mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jëfandikoowul ci dundam ndax ñeent fukki at la door a am risaala ñu yónni ko ci jaam yi muy sampal islaam it ba amul jotu ndax suñu borom daf ko wax ne ko wërsëg wi nga xam ne dafa teey te dagan da ngay yar jullit ñi ba ñu mel noo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo te duñ bew rasulullah sallallahu alayhi wasallam liggéey ba liggéeyam àgg jëfandikoo ko ndax da doon samp diine ñu jël wërsëg bi yóbbu ko ci ñeenteelu asamaan aj ko fa l'islam di dox ba Sëñ Tuubaa ñëw liggéeyam bi ba noppi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko gees ne ko lu bokkul ak li la suñu borom fay nga xam ne dafa jëm ëllëg lii moom may naa la ko te suñu borom nee na ma du dellu si àllaaxira taxu koo jóg àddunaa ko tax a jóg loolu bu yàggul rek waa Touba ca kanam sama mbokk yi bi ñu fa toogee sëñ Muntaxa ci la doon nettali li daal dina nag loolee ba mu ko mayee Sëñ Touba nun góorgóorlu ci Touba mel na mu war a mel
góorgóorlu ci sunu melokaan ba nga xam ne dañuy xam ne lu teey la lu dagan la loo xam ne jaamu yàlla rek koo tax a jóg loolu suñ ci góorgóorloo dina wàcc te yaakaar naa ne bu ñu xoolee réewi arab yi la ñu am kenn fàggu ko woon ku dul Seydina Ibrahima boo jàngee tarjumaanu Fawzeyni di nga ko ci fekk waaw la mu ñaanoon lépp fi ñu doon ñoom teg nañ ci seen bët Sëñ Tuubaa nag lim ñu fàggul lii da cee bokk. seetlu nañu it ne Touba ci wàllu yokkute gi dem na daanaka ba sësaloog Mbàkke wala sax mu wër ndax loolu gis nañ ne ñaanuk sëriñ bi la ñuy laaj itam fanweeri junniy hectares yi nga xamante ni Touba fa la toll tey ci wàllu titre foncier bi ndax foofee rek la dëkk bi yam wa ilaa ak yokkute geneen mën na cee am. Touba moom amul fu mu yem Touba moom day wannaasu rek waxuma la Mbàkke waxuma la Njaareem waxuma la Daaru Muti dama ne la boo doon jël Sëñ Touba ba mu nekkee ci Njaareem di yabal ñam doon yabal ci njabootam ngir ñu sañc Touba da ngay jël tey ji Xelkom te du Sëñ Saaliw bi mu ko sañcee te nekkul ci région de Diourbel sax defe naa mi ngi région de Fatick du dëgg mais jëlal tey ji Tindodi wala nga jël tey ji Taïf sëñ Modou Moustapha moo fa demoon wala nga jël tey ji Daarul Karim sëñ Massamba wala nga jël tey jii Touba Belel c'est un plat bu observer xool les limites de la commune mu bañ a jote dara ak les limites du titre foncier am na ci barab yoo xam ne commune bi dafa dépasser de très loin les limites du titre foncier loolu moo lay wan ne la population Touba moom daanaka sax définir ko ne fu taalibe ne taalibe Sëñ Touba fu mu ne rek da nga koy boole ci Touba li tax déggin woowu dimbali la Sénégal. État Sénégal ambassade yi mu am da nga koy lim boo jëloon Italie rek benn dëkk laa lay wax defe naa benn ambassade lañ fay war a am te Sénégalais bu ñu amee jafe-jafe dem ci ambassade ba yaakaar naa ne lu ci bare ambassade bi war naa mën a xat au moins fukki kër Sëñ Touba ak juróom-ñaar am na Italie yoo xam ne bu ci ne moo gën a yaatu ambassade bi donc Sëñ Touba xëccuwul dara suñu borom a ko may lépp li may wax nii boo demoon. ba réew mi gën a reculer ci monde bi kër Sëñ Touba am na fa dañuy jënd ay barab yoo xamante ne daf leen di leew domm këyit yi ñu def ko ci turu Sëñ Touba Sëñ Touba dong nga mën a gis ñu noppi koo gis ci jamono muy am compte bancaire boo xam ne turu Cheikh Ahmadou Bamba lay doon am ay kër yoo xam ne këru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul defe naa loolu c'est parce que son nom de fonction du tur woo xamante ne day renvoyer ci rek ci benn nit. C'est un nom de fonction buy renvoyer ci l'islam buy renvoyer ci da nga naan tey luy patrimoine de l'islam rek bu ñëwee boo def ko ci turu Sëñ Touba boo ko defee ci turu Sëñ Touba mu mucc donc loolu moo tax màggug Touba moom tous les pronostics wala toutes les projections qui ont été faites dañuy gis ne day dig ci biir mbirum Sëñ Touba ni muy yokkoo day dig léegi nag man boo gisee li ma ci gën a ñor rek mooy tous les acteurs nañu boole seen doole pour xam ne du dëkk bu neex a maîtriser PDU bi ñu defoon déjà 2020 la woon horizon 2020 année PDU Touba horizon 2035 wala 2050 donc loolu ku koy defaat dama yaakaar ne di nga xoolaat sa bopp parce que PDU boo xamante ne bi ñu ko defee toog nañu 8 ans mënuñu ko valider muy soog a génn journal officiel dëkk bi moom di souffrir ci lan ci li mu soxla. tey jii problème mu assainissement ni mu mel Touba mais xoolal problème mu ndox ni mu demee Touba mais parce que la croissance de la ville n'est pas maîtrisée te it dinaa la wax benn détail gis nga waa ANSD ak lu ñu mën a def na dafa am benn fait social boo xam ne da ngay ñëw rek kenn du ko nattable électricité le besoin les demandes wala les installations nga jël Touba moom kenn mu ëppale Diourbel Louga Saint-Louis nga boole leen ñoom ñëpp Touba ëppaleen ay abonnés ça veut dire kon da ngay daal di xam ne effectivement Touba màgg yi doo ko nattable tey jii ñiy liggéey ci télécom ils ont la possibilité de localiser li ñuy wax naan géolocalisation de leurs abonnés xam nañu marché Touba xam nañu fi ñu toll nii xëccoo bu metti
moo am ci opérateurs yi au niveau de Touba parce que xam nañ ne clientèle potentielle bi fi am amul feneen donc à part Dakar c'est la deuxième ville loolu yaakaar naa ne du slogan bu waa Touba yëkkati di ko wax mais ay constat la yoo xam ne nit ñi xam nañ ko. am na benn requête boo xam ne Serigne Saliou Mbacké mu tedd ma defoon na ko muy 2 kilomètres yoo xam ne day wër rocade bu mujj bi nga xam ne mooy titre foncier bi te da koy sécuriser loolu it doonoon loo xamante ne dama yaakaar ne sore woon na waaye approbation bi taxagul mu leer ma génn gi tamit nga xam ne xam nañ ne lii dolli ko na ci titre foncier wu Touba loolu ba tey leeruma waaye li am solo daal titre foncier bi moom que ñu mu dolli ko que mu ñàkk dolli ko jikko yi tax sëñ Touba sañcoon Touba daal bëgg naa mu dolli ko ci lu gaaw jikko yi nga xam ne moom boo nekkee njaareem tey doxal jikko yi sëñ Touba doon tax mu sañc Touba nga koy def Mbàkke Kajoor di ko def ca Tiwaawan di ko def ca Ndar di ko def fu ne man daal dama yaakaar ne Touba day daal di mujj doon ni turandoom ba ndax Touba turandoom garab la gu nekk àjjana àjjana ku fa am lumière Touba la ko jox àjjana ku fa ay jot ay fruits ay plateau wurus yanxut yooyu ñuy def ci ay fruits ak lépp fruits yi ci garab googee ñuy wax Touba ci la jóge kon yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu nekkee fi ñu dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee ba li taxoon mu sanc dëkk bi ak li mu ñaan boromam mu may ko ñu mën koo jëriñoo ak suñu njaboot. li ci des daal man daal dama ne Sénégal gépp amel sëñ Touba bor nañu góorgóorlu ci sàmmonteeg li taxoon mu sanc dëkk bi mooy yar xale yi jàngal leen ñu yor jikko yu rafet te xam ne Touba ñëw fi siyaare di nga am barke boo xamante ne neexul amee feneen te loolu lu neex a dégg la ndax alquran ginnaaw bu jàllee xadiisu yonent bi saa sallam moo ci tege da lay wax ne madinatu munawwara de nga jullee fa benn ràkka moo gën nga julli junni ràkka feneen kon barke dafa am barab yoo xam ne suñu borom moo ko barkeel Touba wax na ci ne wal taj'alanha zaata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bil intihaay amul fu mu yem kon julli fi wala def fi lu baax ñu fay la ci loo xam ne boo doon dund téeméeri at di ko sàkku doo ko mën a am war naa tax ñu reconsidérer ni ñu fi nekkee ak ni ñu fi ñëwee waaw ak li ñu fi def loolu daal laa amoon lu may tëjee di sant bu baax.